asalaamaaleykum mbokk yi safo sitaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm ci grande mosquée foofee ci département wu Guédiawaye imam Thiaw amal ab woote ànd ceeg oustaz Moustapha ñu fas yéene amal ab journée prière jagleel ko ñooñu nekkee ca Gaza loolee nag ñu ci woo umma islamique gi yëpp ba wale def nañ ci communiqué di wax ni loolee kat journée bi ñu ngi ci woo képp kuy jullit rek ñu fas yéene defu ay ñaan jagleel ko ñooñu nekkee ca Gaza loolee nag duñ jëf lu dul ñu teewlu kàddu yëf jot a ruuse ci micro Bafal. delluwaat sant borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk xew-xew boo xam ne bi bu mag la boo xam ne association des imams ulama du département Guédiawaye ci njiital sunu président rais imam Ismaïla Dem ànd koog bureau bi ak mboolem imam yi ci département bi ak mboolem imam suñu daara yi ñu nekk ci pour xool naka la ñu mën a fexe pour def benn bëccëgu ñaan journée de prière ak de solidarité jëmee ko fan sunu mbokk yooyu sunu frères yooyu nekk ca Palestine ci Gaza. loolu wax dëgg fa yàlla moo ne sunu kanam kañ lay am fan lay amee incha allah taala ñu ko jàpp samedi le 8 bi ñu jëm juin fan lay amee fii ci jàkka ji ci jumaa ji esplanade bi jàkkaarloog sapeur pompier maire bi lañ woote mu nekk yaani bëccëgu ñaan waaye bëccëg boo xam ne bii wane sunu jàppale sunu bennoo xamal ne julli ñëpp ay frère leen comme ni ko borom subhanahu wa taala wax innamal mu'minuna ixwa mbokkoo googu moo ñu poussé. naam ñi ngi wax booba léegi ci jàkka yi ci jumaa yi waaye nag gis nañ ne phase bi ñu toll phase la boo xam ne bii wax dëgg fa yàlla lu ñu def war nañ ko yokk te comme jullit ñi am lu dul ñaan te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne addu'a silaahul mu'minin jullit day force am mooy ñaan moo tax ñun ñëpp nañ daje njaboot gi moo xam suñu daara yi moo xam imaam yi délégué yi ñëpp ba ci waa jàngu bi ñu daje ñaanandoo yàlla incha allah taala ñii di waa Palestine xat-xat yi ak ñii ñu leen di teg di bombarder di rey seen i jigéen di rey seen i doom di rey seen njaboot di nangu seen suuf di yàq seen bâtiment loolu ñu ne dafa dakk dafa war a doy loolu nag am nañ ci yaakaar bu ñu ko ànd ak population bi moo xam Pikine fu fi nit nekk rek te am yëg-yëg bi rek ñu ngi la ci woo ci bis boobu ci bëccëg boobu ci bisu ñaan boobu ci bisu solidarité boobu ñu ànd ko ñëpp tàllal loxo yi te am yaakaar incha allah taala yàlla dañu nangul kenn ku ne ci ñu bu ñu la waxee bu ñu la waxut xam nga ne la am Palestine Gaza du maandute lu métti la ku ne ci ñun ñi tey fa nga nekk sa xol bi tey ku xaroon mooy lu métti la loolu nag doyut xëy na mënuñoo dem na am waaye am nañ ñaan te gëm nañ ne ñaan force bi gën a rëy ci julli mooy ñaan nañ tàll incha allah taala loxo yi ñaan yàlla musiba boobu fitna yooyu safara soos yal na yàlla fay ko yal na yàlla fay ko lee du maanute ñun ñëpp xam nañ du maanute moo ne day moo xam France moo xam Amérique moo xam mboolem ñoo ñu tuddee les occidentaux xoolal seen doom jooju fële ci Ukraine keroog ba ko Russie ci songee ku ne jóg ku ne wax ku ne ñu bomber ku ne ñu armé ko léegi nag xoolal xam nañ ne Palestine réew la ci wéeru julli te xam nañ julli ñi nekk ñu benn julli ñi naam ñoo fépp alal ji ñoo ko yor waaye seen problème mooy ñàkk nekk benn ñee nag nekk ñu benn waaye ba dara xew ñoom ñëpp danañ fexe ba maslaa ànd def li ñuy def gis nga tey li ñu dal fii lu métti la kenn ku ne ci ñu xam ne li ñu dal lu métti la li fii ay jullit alal ji ñu yor suñu mbokk yooyu ñu leen di toroxal di bombarder suba ak ngoon guddeeg bëccëg ku xool image yi télé seeram day daw kenn ku ne ci ñun tey du kenn lu lay nette loo gisal sa bopp la lu métti loolu nag dafa doy ñu daje nag xool comme ni ko ñëpp yi defee wane seen naqare wane seen solidarité wane seen jàppale ci sunu mbokk yooyu di yaani di Palestine bis bi incha allah taala comme ni ñu ko waxee jàpp nañ ko samedi le 8 juin fii lay amee ci yaani notaire grande mosquée bi fi janoog esplanade maire bi yaani fi janoog maire bi foofu lañ ko bëgg a amal mu nekk bëccëgu ñaan waaye bëccëgu solidarité ci 9h30 incha allah taala 10h jàpp 13h di ci woo ñëpp ko defee waa daara ji ak imaam yi ñoo ko ànd di ko def ak délégué de quartier yi ko defee suñu mbokk Moustapha incha allah jox ko mu xool lu mu ciy dolli rek pour moom soññ waa daara ji ñi nga xam ñoo nekk ci daara yi ñoom it ci njiital sëñ Abdou Ciss ak mboolem 5 communes yëpp ñu ngi leen ko yëgal xam ne liggéey bi benn la di ko yëgal waa délégué de quartier yi 3e âge yi bàjjenu gox yi ASC yi élèves yi moo xam lycée moo xam CEM yi waa daara ji franco yi bàyyiwuñu kenn bu ñu sañoon ku ne ñu ñëw ci yow wasalaatu wasalaam ala rasulillah asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk Sénégal man oustaz Moustapha nekk fii si juma notaire face sapeur pompier comme nu ko imam Balla waxee ñu jëm si journée ñaan ngir suñu mbokk jullit yële ñuy bombardé si Palestine xam ni metti na lool
te mënuñu si dara waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku gis si yéen lu bon da ko dindeeg force am su ko mënul mu dénoncé ko ak làmminam su ko mënul mu naqaru ko si xolam mu ni loolu moo gën a tuuti si gëm kon ñun tolluwuñu si dindi kook suñu force waaye am nañ suñu làmmin ñu ko waxee ak suñu xol ñu ko naqarloo kon ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax ndax julitay mbokkam ak yàlla xoolul frontière yàlla xoolul ay askan waaye yàlla lan lay xool jullit moo tax mu ni innamal mu'minuuna ixwa kon suñu mbokk jullit dañuy bombarder foofu kon ñun war nañ ko naqarlu jullit nag su gisee mbokk jullitam ñu koy massacrer di ko tooñ te moom amul benn réaction kooku jullitam war nañ ko xoolaat kon ñu ngi woo mbokk jullit yëpp si bisu ñaan boobu ñun ñu ko gënoon miinee si manifestation waaye ñun moom ñaan lañ koy def ndax ñaan dafa am dayo lool si islaam ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a silaaxul mu'min ñaan mooy ngànnaay jullit kon ñun suñu arme mooy lan ñaan kon ñu ngi woo ñëpp di si rawatina waa Géejawaay ñu ngi leen woo yéen ñëpp di si jiital maire de la ville Mohamed Aydara ak préfet ak ñëpp daal ñu ngi leen di woo si bis boobu di woo suñu mbokku ustaas yi mbokku sëriñ daara yeeg yëpp ak école yeeg yëpp daal ñëpp mbiru ñëpp la képp ku ne ashhadu an la ilaha illa ashhadu an muhammad rasulullah si nga bokk waaw kon suñu dëkkandoog ak yëpp incha allah kon ñu ngi leen koy rappeler samedi bii ñu dëgmal la mooy samedi 8 juin 2024 incha allah 9h si juma bu mag bi si Géejawaay di notaire face sapeur pompier incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah